arbitre ba sifflé na Mbaye Ordi xale bu réew bu Ñoojoor Mbaye la ñu jàkkaarloo bi mooy deuxième demi-finale ba Mbaye Ordi la ñu jàkkaarloo daw na jël tànk ba togloo na ko daan na ko cey Mbaye diggante Grand Mbagnick bu Bettenty ak Ousmane Deme bu Keur Socé Grand Mbagnick bu Bettenty à gauche Ousmane Deme bu Keur Socé à droite Grand Mbagnick takk na ko Grand Mbagnick bu Bettenty takk na Ousmane Deme daan na ko Grand Mbagnick bu Bettenty ama fa Ousmane Deme vite fait bien fait